أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا شيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني، ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات. وبعد، إخواني وأخواتي في الله، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy wax ci turu yàlla, noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala, di kañ sëriñu sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. gannaaw loolu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fa tabarakallahu, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour. ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla dolli ko wér, doole ko yàggal ci suñu kanam, yàlla musal ko ci seytaane nit ak seytaane jinne, fa tabarakallahu musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot, musal ci njabootu mboolem jullit, ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu di jël mboolem sunuy nuyoo ci sunuy kilifay diine, fa tabarakallahu ak sunu kilifay aada, di ko teg ci loxoom, fa tabarakallahu di ko ñaan mu jotaleel ñu suñu nuyoo, waaye di nuyu suñu buntu, fa tabarakallahu di sunu sëriñ di sunu buntu ci kër Seydi Hadji Malick, muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadini Mansour. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, fa tabarakallahu di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna, di ko teg ci loxoom, di ñaan borom bi subhanahu wa taala aaral ñu leen, làqal ñu leen fu yàq eggul. fa tabarakallahu mu mel ni mbokk yi ni topp ci seen njàngalem Laxdari yu bu ànd ak sharha, fa tabarakallahu ñu ngi ñëwaat ak yéen di fas yéene tàmbali bindu tey, waaye dellu rek di jéggalu ci fa tabarakallahu xarala yi nga xam ni fa tabarakallahu moo ñàkk jàppandi ci ngeen mën a jàkkaarloo jun ci wàllu vidéo bi. fa tabarakallahu loolu bu ngeen gisee fa tabarakallahu moo am rek, na ngeen xam ne dafa am lenn ci li taxoon yooya di jàppandi, fa tabarakallahu am lenn lu ci am jafe-jafe, waaye xam naa insha allahu taala bu nu ñëwaatee ci sunu beneen bind rek, muy àllarba bi muy alxames bi di ñëw, insha allah dina fekk yooyu yëpp jàppandi insha allahu taala. su ko defee ñu ñëwaateeg yéen ci seen njàngaleem Laxdari yu nga xam ne Cheikh Seydi Abdirahman moom moo ko taalif, muy téere boo xam ne téere bu siiw la, di téere bu barkeel, waaye di téere boo xam ne téere bu sakkan la, ndax gis ngeen ne bi ñu déparé dale ko ca bismillahi rahmani rahim ba fii ñu tollu tey ci lan awalu ma yajibu ala al mukallafi tashihu imanihi, gis ngeen ne lu sakkan la, ndax foofa damay faral di wax ni tawxiidu Laxdari yu foofu la nekk, ndax Laxdari yu dafa làmb lu ne, def na làmb na wàllu tasawuf, wàllu tawxiid lépp dafa am ci Laxdari yu, xanaa ñàkk koo topp rek moo taxoon fa tabarakallah ñu doon taxaw di gën a leeral yenn yi insha allahu taala. su ko defee sunu bind bi passé ñu ngi taxawe woon ci yajibu ala al mukallafi an yumina bi anna allaha taala anzala ala rusulihi alkirami
كتبا مقدسة هي كلامه القديم وأوحاها إليهم مبينا فيها شرائعه وأحكامه ليبلغوها إلى خلقه يرشدهم فيها إلى ما فيه سعادتهم في الحياتين. وأعظم هذه الكتب التوراة المنزل على سيدنا موسى عليه السلام، والزبور المنزل على سيدنا داود عليه السلام، والإنجيل المنزل على سيدنا عيسى عليه السلام، والقرآن الكريم المنزل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ويؤمن بالقرآن أعظم هذه الكتب ومهيمن عليها وناسق لجميع أحكامها وشرائعها. mbokk yi ni déglu fa tabarakallahu sunu bind bi passé waxoon nañu ni war na ci bépp mu kàllaf mu gëm ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala yàlla wàcce na ci ay yonentaam yu tedd yi ay téere yoo xam ne téere yu sell lañu. loolu nekk waxi borom bi subhanahu wa taala lu mu jiitaloon waxyu ko déey ko ci ay ndawam mu nekk loo ay wax yoo xam ne lu biir la yoo xam ne mooy wane tëralilu yoon yi nga xam ne fa tabarakallahu moom la tëral muy sharia bi, waaye ak i atteem nga xam ne yàlla dénk na ko ay ndaw yooyu war koo jotale ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi. yoon yooyu di leen jubal di leen tere lépp loo xam ne yàlla buggu ko. fa tabarakallahu wax yàlla yooyu fa tabarakallahu li muy jural mbindeef yi mooy texe àddina ak texe alaxira ci ku ko topp. waaye téere yooyu fa tabarakallahu waxoon naa leen ci sunu waxtaan wële ne leen yàlla téere yi mu wàcce ci kaw suuf mi ngi toll ci téeméeri téere ak ñeent. waaye téeméeri téere ak ñeent yooyu yëpp ñeenti téere yi ñoo ci gën a rëy. ba ci njëkk mooy tawraat bi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci Seyduna Musa alayhi salaam. ñaareel ba mooy zabuur nga xam ne yàlla moo ko wàcce ci Seyduna Daawuda alayhi salaam. ñetteel ba mooy linjiil bi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci Seyduna Isa alayhi salaam. waaye juróomeel ba mooy alquraanul karim bi nga xam ne moom la yàlla wàcce ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alquraan di téere bu mujj ci ki nu ko wàcce di Sayyiduna Muhammad muy yonent bu mujj ci kaw suuf. kon nañu gëm ne alquraan moo gën a màgg ci mbooleem téere yi muy téeméeri téere yi ak ñeent. waaye fa tabarakallahu ndax alquraan moo leen gën a ràññeeku. alquraan moo leen gën a jotal lépp loo xam ne nekkoon na ci téere yooyu ci ay atte. fa tabarakallahu li alquraan saxal fa tabarakallahu mooy li nga xam ne mooy wéy. maanaam lépp téere yooyu konteetunu alquraanul karim fa tabarakallahu mooy li nga xam ne moo suuxal téere yooyu le. alquraanul karim mooy yoon yi nga xam ne moom la yàlla tëral jaam bi war ka ci topp. waaye muy ay digalam ak lépp loo xam ne ay teram la mu ngi ci téere boobu nga xam ne moo di alquraanul karim. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci suratu nisaa ci aaya téeméer ak fanweer ak juróom benn. yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm yéen ñi nga xam ne yéen woote na ci daairatul iman ngeen bokk. waaye na ngeen gëm yàlla gëm ay ndawam gëm téere yi nga xam ne wàcce naa ko ci samay ndaw. gëm téere bi nga xam ne wàcce naa ko ci sama ndaw te mooy alquraanul karim. waaye gëm téere yi nga xam ne wàcce woon naa ko lu jiitu sama ndaw li muy téere yu ko jiitu muy téeméeri téere yooyu fa tabarakallahu ak ñett laata alquraan. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala lum ca teg mooy lan? téere yooyu nga xam ne mooy téeméeri téere yi ak ñeent nga xam ne wàcce na ko ci kaw suuf. yàlla nee na képp koo xam ne weddi na ko sànku nga sànku gu bir. maanaam foofu yàlla maanaam li ñuy wax al imaanu billahi
nga xam ne mooy juróom benni ponk yooyu le dafay feeñ foofu le yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ne képp koo xam ne weddi nga yàlla waaye weddi nga ay malaikaam weddi nga téere yi te mooy yi mu wàcce ci yonent yi waaye weddi nga yonent yi weddi nga tamit bés bu mujj ne dana am yàlla nee na kooku sànku goo xam ne gu soree sori la maanaam kon day wane ne kon jullit bi dëgg-dëgg sa ngëm mënta mat mukk lu dul da nga gëm yàlla fa tabarakallahu gëm li nga xam ne mooy malaayika yi waaye tamit gëm ay ndawam gëm ñi nga xam ne moo di téere yi nga xam ne moom la wàcce ci ay ndawam yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala di firndeel ci aaya bii ne képp koo xam ne weddi na ci dara na nga xam ne sànku goo xam ne gu biir la ndax bu ñu demee wax naa la ponki ngëm dafa nekk juróom benni ponk yoo xam ne benn waru cee manqué bu ko defee nag nga mën a nekk ku ñuy tuddee ku gëm yàlla mooy bu njëkk ba mooy an tu'mina billahi da ngay gëm yàlla yow jullit bi gëm goo xam ne gëm gu dëggu la wa malaikatihi da ngay gëm tamit ay malaikaam comme na ma ko waxee woon ca gannaaw wa kutubihi da ngay gëm tamit ay téeréem mboole seen bu ci weddi dara wa rusulihi da ngay gëm am yonentaam yonenti yàlla wàcce ci kaw suuf yépp da nga leen war a gëm boo ci weddee kenn rek mel ne na weddi nga ñëpp wal yawmil axiri da nga war a gëm ne bés bu mujj ba dana am te mooy alaxira fa tabarakallahu ku ko weddi sa ngëm matul wa bil qadari xayrihi wa sharrihi dogal yu neexi ak dogal yu naqari yi da nga koo war a gëm yow jullit bi maanaa yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala boo dee dund mu di la defal yiw yàlla yaa ngi dund mu di la defal xéewal amuloo dara lu la metti ci biir ak ci biti na ngay sante yàlla di gëm yàlla ci loolu noonu la it bés boo demee ba yàlla nattu la nga nekk ci ay xat-xat nga nekk ci ay jafe-jafe noonu it nga war a sant yàlla kon daal ndekete ay nattu warul tax ñu wàññi sunu sant yàlla warul tax ñu wàññi sunu jaamu yàlla warul tax tamit ñu wàññi sunu ngëm borom bi subhanahu wa taala muy juróom benn yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ni yooyu mooy ponki ngëm fa tabarakallahu mu nekk loo xam ne nag day wane ne kon ngëm lu jafe la ngëm lu jafe la bari na ku naan gëm naa yàlla fekk na déedéet ba léegi duggagoo ci daairatul iman man nga nekk jullit te bokkugoo duggagoo dëgg-dëgg ci daairatul iman moo tax gis nga am na ku ni wax anil hasan jële nañ ci hasan ana rajulan sa'alahu a mu'min anta qaala al imanu imanani fa in kunta tas'alani anil imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal jannati wan nari wal bahsi wal hisabi fa ana mu'min wa in kunta tas'alani an qawlihi ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا نينا فوالله لا أدري أنا منهم أم لا جلنا نتي حسن مني دفا أم بن واي ñew laaj ko ne ko waay yow sang bi yow Xasan ndax yow ku gëm nga nee na Xasan dali koy tontu dali ne ko ngëm yàlla de ñaari façon ngëm la bu fekkee ne da nga ma laaj ci gëm yàlla gi nga xam ne moom la ñu tënk ci mooy ci juróom benn ya mooy gëm yàlla gëm ay malaikaam gëm téere gëm yonentaam yi gëm bésu mujj ba nee na bu dee yooyu gëm ajjana gëm sawara gëm dekki nee na gëm rekle bu dee yooyu la de man de maa ngi lay seedee ne ku gëm laa ndax yooyu gëm naa leen mu ne ko nag wa in kunta tas'alani an qawlihi ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum ba ci aaya ba fu mu jeexee mu ne ko bu fekkee ne danga may laaj ci aaya boobu nga xam ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo fay wax naan jullit dëgg-dëgg
mooy ña nga xam ne bu ñu tuddee turu yàlla nee na seen xol ya yëngatu bu ñu jàngee téere yàlla bi muy alquranul karim di waxi yàlla nee na ñu sentir seen ngëm di yokku nee na te ñoom seeni mbir ajuñu ko ci ma sàmba ajuñu ko ci ma demb ajuñu ko ci fenn fudul yàlla nee na muy ña nga xam ne dañuy taxawal julliti ñi ko yàlla bëgge muy julli juróom mooy ña nga xam ne lépp lu ñu am ci wërsëg ñu ngi cay domp di ca dimbali ña ñu tane di ca liggéeyal yàlla yàlla dali wax ci aaya boobu ne gaa yii ma lim yow Muhammad ñoom ñooy way gëm yi dëgg-dëgg nee na bu fekkee ne ci aaya boobu nga may laaj man de wóoruma ndax ci ñoom laa bokk wala déet ndax aaya boobule képp koo xam ne da ngay woote ne gëm nga yàlla aaya boobu boo ko nattee ci sa bopp am lu ci manqué rek sa ngëm des na mooy li may faral di wax ni ñi nga xam ne ñooy woowe seen bopp ne dëgg-dëgg ay way gëm lañu buñ doon téeméer ci jamono bi bu ñu defee examen di nga gis ne fa tabarakallahu 70 wala 80 yëpp dañuy dali daanu ndax dafay bëri ay points yoo xam ne daf leen a manqué te bu ngeen ko xoolee li ñuy woowe ne jullit dëgg-dëgg noonu la war a mel ku gëm yàlla dëgg-dëgg noonu nga war a mel bu ngeen ko xoolee ci jamono bi fa tabarakallahu lu tumburanke la moo tax Asan dali wax waaja dali ne ko bu dee daal danga ma laaj ci juróom benn ya nga xam ne moom la ñu tënk ne ku mu nekk ci yow gëm nga yàlla bu dee ko côté boobu moom gëm naa yàlla waaye bu fekkee ne ci aaya boobu yàlla wax la ne jullit dëgg-dëgg melokaan yooyu mu tudd ci aaya bi moo war a nekk ci moom mu doog a nekk ku gëm dëgg nee na man wóoruma ndax ci ñoom laa bokk wala déet ndax wóoluwuma sama bopp ndax am na dara lu ma ci manqué wala déet te gis nga ñoom fa ñu toll woon ci wàllu yàlla fa ñu toll woon ci ngëm fa ñu toll woon ci ragal yàlla fa ñu toll woon ci defal yàlla fa tabaarakallaahu di liggéeyal diina ji waaye gis nga ba léegi naaguwul ne moom ci boppam mënta dogu ne ci ñooñu la bokk wala déet yal na yàlla fayal ñu leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu topp ba léegi ci jàngalem Laxdari bi ànd ak sharha bi kon nañu xam ne ngëm yàlla nekk na loo xam ne lu jafe la moo tax jële nañ ci ibnu maaja radiyallahu taala anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne al imaanu maarifatun bil qalbi wa qawlun bil lisaani wa amalun bil arkaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm yàlla lu ñuy xam la ci xol la war a nekk ci xol la war a nekk moom ngëm yàlla nee na tamit wa qawlun bi lisaani nee na ñu wax ko tudd ko ci làmmeñ nee na wa amalun bil arkaani nee na tamit ak jëfe yi nga xam ne moo di ponk yi maanaam cëri jëfe ko muy ponk yi nga xam ne moo di ponki ngëm yàlla kon ndekete du wax rek hadis bi jàngal na le kon ngëm yàlla nekkul ne loo xam ne wax la nang ko fas ci sa xol nang ko fas ci sa xol bu waxee ne maarifatun bil qalbi wa qawlun bi lisaani wa huwa an nutqu bi shahadatayni mooy nga tudd baatu seede yi ne amul benn buur bu nu war a jaamu ga di am njariñ ñàkk a jaamu ga lor nekk ca kudul borom bi subhanahu wa taala dégg nga de wa amalun bil arkaani mooy nga jëfe ko ndax jëfe gi nga ko war a jëfe sartun fi kamalil imaani sart la boo xam ne mooy matal ngëm yàlla kon la sama sëriñ daan wax sëriñu Abdul Aziz Al Amin naan wax feesul mbuus jëf moo fees mbuus kon ngëm yàlla du wax rek waaye da ngay boole wax ji ak jëf ji bu ko defee loolu bokk na ci li matal su ko defee kon fa tabarakallahu mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci seen njàngalem Laxdari yu fa tabarakallahu wax na leen al imaanu billahi mooy lan wax na leen ne tashihu imaanihi mooy lan ci ni nu ko tënkee fa tabarakallahu kon na ngeen teg foofu baaraam insha allahu taala ba nu dellu si waat àllarba bii di ñëw insha allahu taala ci alxames bii di ñëw insha allahu taala fa tabarakallahu di wax ne lépp loo xam ne ñu ngi ko ci rafetlu nan ko gërëmee borom bi subhanahu wa taala te xam ne mbaaxam la waaye lépp loo xam ne juum nan ko ci fa tabarakallahu
nanu ko xam ne sunu ñàkko xam-xam la waaye tamit ak suñu doy di ci kanamu yàlla di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ci juum yàlla nañ ko yàlla jéggal yàlla na yàlla jéggal ñu bàkkaar yi nu tay ak yi nu tayul bàkkaar yi nu xam ak yi nu xamul bàkkaar yi nu yëg ak yi nu yëgul jéggal suñuy wayjur jéggal mbooleem jullit bi jaahi mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon insha allahu taala ba alxemes ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu